xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Code électoral, polémique sur la légalité de la procédure d'urgence. Le président de la République Bassirou Diomaye Faye daan nay renvoyer à l'Assemblée nationale le projet de loi modifiant le code électoral pour beneen seconde lecture après avoir reçu deux versions différentes du texte. Les députés nag daan leen di convoqué ci samedi bi ci loolu day la méthode utilisée par le Parlement pour traiter ces dossiers suscite une vive controverse maanaam ginnaaw bi nga xamante kon loolu daan nay am député yoowaat nañ leen tey jii ci samedi bi waaye méthode bi nga xam ne nag moom la parlementaire yi daal jëfandikoo day loolu daan nay indi ay controverse yu bëree bëri. ab procédure boo xam ne dañoo jàpp ne procédure bu illégale la ngir ñaar di examiner texte boobee en plénière l'Assemblée nationale ci boobu nag daan nay am recours à la procédure d'urgence mu nekk ab démarche boo xam ne daal loolu yi daan nañ koy dénoncer comme ab violation totale de la procédure par l'ancien député Théodore Montelet moom mii day daan nay interroger ko moom mii kon l'observateur moom moo ko daal di interroger muy fàttali nag urgence bi nag daal ne peut être décrétée que par le président maanaam président rek moom moo mën a décréter une urgence am na moom président de la République wala sax assemblée elle-même dans ce second cas elle doit impérativement être demandée par une dixième des députés et fait par une dixième des députés et faire l'objet d'un vote formel en séance plénière mu ne président de la République moo ko mën a demandé wala benn maanaam député yi boo ko xaajee fukk benn xaaj bi ba pare tamit loolu war nañu amal ab vote ci séance plénière pour loolu mën a am. Le lecteur du quotidien du groupe Futurs Médias daan nay jàpp nag daal l'absence de ce vote le Parlement commet un faute grave. Aucune décision d'une telle importance ne peut être validée sans l'aval explicite des parlementaires. Précipitation boobee nag daal mu jàpp ni moom mii mi ngi koy fustigé bu baax a baax moom ancien député bii di Cheikh Omar Sy mi nga xam nag daal daan na jàpp ni attitude bu irresponsable la boo xam nag daal ñu ngi koy gis ci institution boobee. Cité par la même source, ils étonnent qu'un texte renvoyé le vendredi soit traité en procédure d'urgence durant le week-end, soit à moins de 24 heures, alors que de nombreuses autres urgences qui attendent les Sénégalais mériteraient selon lui une attention plus soutenue. Dingiraay ab commando bu 20 hommes ñoom ñii dañu ciblé sunu import la gendarmerie ci boppam nag daal di riposte. ab tentative de braquage la boo xam daan nay viser la société Sunu Import spécialisée dans la collecte d'arachide à Dingiraay commune de Paoskoto boo lii day daan nañ fay déjouer nag ab jut si tees libération ci boppam muy joxe information bi mi ngi xam ne ni mbir yi mi ngi xew ci guddi 7 jàpp 8 mai bi 22h50 jotee loolu yi day ab commando boo xam ni dañoo armé wu toll ci ñaar fukki nit ay malfaiteurs lañ ñu encagoulé wu. ñoom ñii day ñu daan ñëw ci bërëb boobee nag yor ay moto commando yi ci boobam daal membre yi ñoom ñii ñu ngi doon wax ñaari làkk ci loolu yi nag daal ñu daal di ñëw ngir nag daal di dal ci kaw ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofee waaye campagne boobee nga xam ni ñu ngi doon yëngu ci wàllum gerte di ko jaay ak di ko génnee bitim réew. vigile de la société bi nag moom mii daan nay daw ngir nag daal di joxe alerte au commandant de la brigade de gendarmerie de Nioro. Échange de tirs et repli vers la frontière les forces de l'ordre nag daal dañoo ñëw kon rapidement déployé wu sur les lieux déclenchant un échange de tirs nourri avec les assaillants acculés par la riposte les malfaiteurs ci boppam nag daal finalement ci la ñu dawee dem ba li nga xam ne nag moo di ci àll bi nekk ca Taïba Niassène en direction de la frontière gambien le journal dama di signaler ni amul benn blessé boo xam ne arrêté nañ ko ci côté des gendarmerie et amul benn vol boo xam tamit daan nañ koy mujjee def ci kees yi nekk foofee ca société bi mbaa nañ nekkoon intact en revanche des traces de sang daan nañ koy gis foofee ginnaaw miir yu collectif yooyu kon nag daal ñu jàpp ni kenn ci assaillants yi ci boppam nag lañ daal di laal. waaye ba tey ci loolu yi ñuy xam ne nag éléments yu escadron de surveillance et intervention ESI daan nañu amal ay opération de ratissage dans la zone frontalière jusqu'à l'eau complète la même chose. Toutes les structures sanitaires de la région ont été avisées afin de signaler tout individu se présente avec une blessure par balle. dañaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen